Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. jërë ngeen jëf amee fidèle internet comme toujours rek ni ñu leen ko doon defale fi nga xamante ni moom moo di fii ci kër Sidy Diop ginnaaw bi nga xamante ni da doon jël soxna di takk soxna maanaam boobu ba léegi na gars yi ñu ngi koy classe di ko sànni xeer mais daf ne nag dëggal na boppam wane ni góor yàlla dëgg la léegi dugg na cour des grands ñu jàkkaarloo koo xam ne foog naa dootoo leen ko laaj te surtout ci écran wu Dakar Plus muy Barito sama waa ji Barito maa ngi lay nuyu. sama xarit bi maa lay siyaare. waaw yaa ngi si jàmm. yow nee naa la yaa tax nit ñi xam ma. dëgg la loolu moom dëgg la. man tey bu ñu nee Barito xam nga ne Dakar Plus bii ci la bokk wax dëgg fa yàlla fekk nga ma fu nekk fekk nga ma yëmbal fekk nga ma fu nekk génne ma macha allah di la ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di kontaan nag ci acte bii ngeen def parce que bàyyi ngeen seen déplacement kenn fayu leen ngeen ñëw xam nga couvrir bis bi jàppale Sidy macha allah daal Dakar Plus daal yàlla na yàlla defal jàmm. merci beaucoup yow tamit nit ku baax nga ku reconnaissant nga parce que mënoon nga koo bañ a wax voilà tey nag nekk loo xamante ni si bis bu riis la ci yéen surtout yéen ñi ngeen xamante ni yéen a nekk 5 étoiles ku leen xam leen ak Sidy Diop lan ngay wax tey ci bis bi. waaw mbégte mi parce que ñun lii leen doon ñaan li leen doon ñaan xam nga waale fu mu ñu fekk takk leen bañ na ko ba son la ko def waaye takk nañ nag waaye moom nag xanaa dina am ñaareel nag. ah bul andi problème. benn galon. waale yàgg na de. waale yàgg na léegi fexe na ba am benn topp ñu naan ñu takk leen génne ko son di ñuy xaar ba Sidy takk maar takkal beneen. bu la soxna dégg de dina la mel. maar takkal beneen ñu xam ne mën nga boo takkee beneen nag ñu takk beneen nga takk beneen ñu takk beneen. ba ñeenti di mat. ba mu mat. est-ce que ñi me ngeen loolu seen ndayaa mi tamit. ba pare nag ñu koy ñaanal yàlla defal ko jàmm def na geste bu rafet tey dafa xat ci moom dimanche bi moo doon jouer concert ba pare war a jouer Vogue bàyyi lépp ñëw fi seet si rakam seet si xaritam mu nekk tamit geste boo xam ne geste bu rafet la maanaam mu wan ne ñoom waykat yi ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi li ma leen doon wax rek laa leen waxaat tey ñun xamal lañ mën jàmbu neexal ñu ñuy daw di seetaani di xooli ji waale di xooli ji Sidy loolu rek lañ mën waaye waykat yi li ñu war a am dañ koy am li ñu war a lekk dañ koy lekk te ñu bokk ndey ñoo bokk bàyyi te waale li mu def tey wan na ne moom ak Sidy Diop ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi. nañu aussi taxawaay ki nga xamante ne moom moo di El Hadj Keita mën na ne de tey moom kenn desul na. waaw El Hadj Keita moom lii sax yàgg na ko def wax dëgg fa yàlla moom xaaru Sidy ci dara moom sa jour day ñëw waaye nag mu nekk loo xam ne tey wax dëgg fa yàlla tey lu seddu suñu xol la parce que lii lañ ko doon ñaanal tey ñu dund ba gis suñu artiste di jël soxna mu nekk lu neex lu sedd xol fii ñun ñëpp boo xoolee suñu bëri xam ne taluñu nelaw taluñu sol lu rafet ndax suñu patron tey bu waree tax jabar ñun dañuy toroxlu duñ taluñu sax sol lu rafet wax dëgg fa yàlla ndax foo ñu fekk ñu ngi jàpp ci liggéey bi ndax ki xew la tey wat mooy suñu lépp seetaanuñ ci dara bëgg nañu jàppale ñu du xaar sax ñu diis ko suñu soxla barki Serigne Saliou Mbacké surtout ma demee jàkka ja nag dama fa gis ay kilifa ay Aziz Samb laa fa gis Mata Jo suba teel ay Badara Gajaga ay kilifa yoo xam ne barki Serigne Saliou Mbacké Elimane Lam dese lu ñu Sidy dara tey mu leer na tey Sidy maanaam estafam dafa yaatu parce que Sidy defal leen dara ci àdduna waaye maanaam baax dafa am solo tey Sidy bu demee ba Badara Gajaga ñëwal ko Elimane Lam ñëwal ko Mata Jo suba teel waxuma ay waxam kon xam ne kon kii dafa war a gën a góorgóorlu ci àddunaam dafa war a gën a góorgóorlu di sant yàlla bu baax nag di wan ne bis bii ñëpp a ci jàpp amul ku ci jàppul faramaréere yeeg 5 étoiles ak suba teel ñëpp laay boole bis bii man ñëpp laa gis tey barki alxuraan ñëpp laay gis di nuyu nag sama xarit sama soppe sama lépp sama DG Mario Mbaye borom Ndakaaru sama xarit la nu ma mel moom la waaw di kontaan ci yéen bu baax a baax a baax a baax. d'accord alors gis nañu que Sidy takk na jabar dugg na cour des grands comme ni ma ko waxee tout à l'heure soo ko doon jox conseil wala nga koy dolli lan nga koy wax. laay Sidy yow amul luñ koy jox conseil Sidy moo barki Serigne Bamba. léegi doog a dugg tamit. non déglu ma rek li ma lay xam naa ko Sidy xel mee yaatu oto nag lu mu fees nuyul ma sa yaay xaj na ci dinañ ko dolli nag ne ko sëy lépp bànneex la commencement bi lu mujj lépp ay naqar la na muñ te xam ne carrément dañoo yëkkati doomu jàmbur may ko waaye tamit jabaram na xam ne carrément waykat la yor du ñëw heure du tëdd heure du yeew heure waaw loolu moom lu jar a bàyyi xel la waykat la yor day jël ay programme jàmbur day dem répétition nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te ñoom ñaar sa xamante nañ ndax 5 ans lañ def di leen ñaanal jàmm yàlla sàmm leen yàlla aar leen bu baax a baax parce que ñaan mooy armu jullit
Sidi yàlla na ko yàlla suñu borom defal jàmm lii mu def nii wóor na Serigne Saliou Mbacke dafa sedd sama xol di ko ñaanal nag ñaari disque d'or moo ci des mu wàccoog moom. ñaari disque d'or. incha allahu rabbi ñaari disque d'or à part Belsi bi ñaari disque d'or moo ci des mu wàccoog moom. ñaari disque d'or comme waa yi amoon ñaari disque d'or moo tax nga xëcc ñaari disque d'or. non dama la ne Sidi bu amee ñaari disque d'or sax da ko war a am ndax liggéey na ko ci musique Sénégal barki Serigne Saliou Mbacke ñaari disque d'or laa la moo ci des mu wàccoog moom te incha allahu rabbi 1 an laa la may mu dugg ko ci kër gi barki Serigne Saliou. engagé ngeen de. ah mais talent baa ngi fi jom baa ngi fi fit baa ngi fi fulla baa ngi fi te bu nekkee ay loxo rek suba teel la nekk Madadio suba teel moo ko yor ci ay loxo yu baax la nekk 1 an laa la may mu dugg ko ci kër gi bu neexee yàlla ñaari disque d'or. bu baax moom day daal di exéco ak Waale parce que Waale am na soxna am na ñaari disque d'or léegi ngeen bëgg indi ñaari disque d'or ak ñaari soxna dafa mel ni que Serigne Saliou Mbacke xam ne du concurrence Waale dañ koy concurrence kay lay nuróol Waale dama koy ñaanal balaa Sidi Diop di jëlaat ñaari disque d'or yi sax moom na amaat yeneen ñeenti disque d'or waaye man ak sama xol ak sama cofeel ak sama bëgg-bëgg damay ñaan balaa 1 an yee jeex Sidi Diop dugal ci kër gi ñaari disque d'or yàlla mun na ko te na ko def incha allah rabbi ah. alors ñu gis ni que li nga xamante ni moom moo di sëyu célébrité yombul gis nañu ko sëy yu bëri ni muy mujjee parfois nii dafay am ay tas ñaanal luñ ko entre guillemets sëy daal du yàgg lu bëri ci célébrité yi lan nga koy wax pour nga ñaax ko mu gën a bàyyi xel lu mel noonu. waaw bii dañuy ñaan mu gudd fan rek dañuy ñaan sëy bi yàlla na tëb sëy yooyu sëy bi yàlla na gudd fan yàlla na mel na yónente bi ak Soxna Khadija man loolu laa koy ñaanal parce que tamit nag wax dëgg fa yàlla nag yàllaay commencé yàllaay eggale yàllaay jeexal waaye dañuy ñaan lii yàlla na ko yàlla suñu borom eggalee waaw bu ko yàlla suñu borom eggalee dina ma neex dina neex keneen ak keneen ñi ko takk ji woon sax na leen neex te incha allah rabbi yàlla na def loolu incha allah. malgré loolu coow li bëri na ci sëy bi avant ñu koy takk Sidi Diop may na 12 millions mayewul 12 millions am na ñuy wax sax que ni am koo xam ne amoo sa kër goo dëkk di luyee di dem di takk jabar di ko may ay 12 millions lan ngay wax ci wax yu mel noonu. ñooñu dañoo yor lu ñu maye rek Sidi Diop bu mënoon maye Sabu Jaram yi yaayam wala Omar Diop da koy maye waale. ah bon barki Serigne Saliou Sidi Diop bu mënoon maye Sabu Jaram yi wala Omar Diop papam da koy maye waale parce que jabaram la moo ko bëgg jigéen ku ko bëgg teral ko 12 millions mi ko may sa barki Serigne Bamba man dama koo xeeb Sidi Diop bu ko neexee mu maye 15 millions ba pare di fanaan ci barak parce que moom ki mu bëgg la may xaalis boobu noonu ñoom nañ fexe am lu ñu maye ji ñoom jabaru promotion lañ doon ut ay jabaru màggal Touba ak jabaru tabaski ak yooyu noonu 100000 80000 ñoom yooyu lañ bëgg di toroxlu moo tax chaque jour dañ leen di xool dañuy dellu ginnaaw kooku mën na Sidi Diop bàyyi jibéri mën na jur Sidi Diop barki Serigne Saliou Mbacke. jibéri mooy kan. waaw mooy ki doon xaxar Sidi Diop rek naan may na 15 millions te amul fu mu dëkk. Jimbori moom moo doon wax yu mel noonu. man yow yaa ma wax sax tur bi jërëjëf bugguma sax xam turam ndax maanaam man maa bëggoon ni ko soxor gis nga nit ki boo mun wax ci moom lu rafet bàyyil mu dem bul wax ci loolu yow mayewoo xaalis bi jógewul sa poche appartement bi Sidi Diop di tëdd fayoo ko sa morom fay ko loo ciy ŋang yow koy fexeel nga ut loo may rek yow yaa ngi âge yi nga am booy bi am na ko weesu loo ci ëpp la lépp at yi nga am booy bi amagu ko ëpp la lépp. attention moom nag prouvé na nag yàgg na si dëkk bi nag. waaw xanaa déggoo yàgg ci dëkk bi. taxul nga mel ni waa dëkk bi mel. mais am na fi kàddu quand même bu ñu waxee ñëpp ko xam comme ni ñu xamee Sidi Diop célébrité la. waaw déggoo barki Serigne Saliou Mbacke maa ko ëpp tur te man la nit ñi gën a jox cër. àdduna amul toog ci plateau yi nii rek di yàq ay nit loolu du yàgg ci dëkk bi di xam kan moo yàgg ci dëkk bi ki fi nekk ba pare di boole di def lu baax di wax lu baax mais yàgg ci dëkk boo xam ne plateau boo toog yàq doomu jàmbur plateau boo toog wax loo xam ne nit ñi dañuy dar seen gémmiñ loolu taxul ñu naan yàgg ci dëkk bi amul sens dama ne Sidi Diop mii marqué na empreinte bi ci àddunaam bii barki Serigne Saliou Mbacke dimbali na yaayam dimbali na famem te fu mu génn ñu ne Sidi ngi loolu rek sant yàlla la. d'accord alors taxawaay bi nga xamante ni artistes yi am nañu ko tout à l'heure sax souligné nga ko ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo wër Sidi yëpp lan lay firndeel ci diggante Sidi ak ñi nga xamante ni ñoom lay liggéeyal. waaw di gën a kontaan rek di gën a kontaan di wax ne maanaam jàmm ñëw na parce que nee naa la Wally Sidi dañuy demalante ci lu bëri Pape Diouf Wally dañuy demalante xam nga El Hadj Keita waykat yi bëri di wax daal jàmm ji yàlla na continuer yàlla bu ko kenn yàq yàlla bu ko kenn yàq. est-ce que jàmm ji arrangé na leen. dérangé wul de. mais pourtant ñu bëri dañu jàpp ni que jàmm ji arrangé wul Sidi parce que Sidi ay lampam kon du tàkk. non Sidi ñun li ñu bëggoon mooy. boo duggee Sénégal boo limee ñaari artiste di nga tudd Sidi loolu nag lañ bëggoon te yàlla def na ko leneen amalu ñu njariñ ñun fexe nañ ba Sidi ñu xam ne kii mooy Sidi Diop fexe nañ ba lu mu génnee ñi dem xooli ji ko ñun loolu nag doy nañu waaw leneen amalu ñu njariñ. mais tamit
prouver bi resté ci scène musicale bi di prouver comme ni ko moroomam mi defee dafay gën tur bi tamit. moroomam mi comme kan. mais ku ci mel ni Wally Seck ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko ay ñoom Tarba Mbaye parce que tey jii nii bu ñu ku ci mel ni Boussa sax génn na que ni moom jubóo bi arrangé wut ki nga xamante ni moom moo di Sidi Diop ak ñoom. dëgg fa yàlla man jubóo bi danaa dew ma ndax xuloo dafa métti guerre dafa métti teesante beeg yaa ma ne la beeg maa la ne te jàmm dàq ko jàmm dafa neex li Wally def nii dafa rëy war a jouer concert war a jouer soirée bàyyi lépp ñëw fii ci kër gi lii dafa neex barke Serigne Saliou Mbacke lii dafa rëy man dama cee kontaan Tarba Mbaye def ko El Hadj Keita def ko Pape Diouf def ko lii dara dàq ko Samba Diarra Mbaye waaw Pekaay Mbaye kon léegi xuloo amul njëriñ wax dëgg fa yàlla xuloo ñu woon sax mais maanaam loolu yëpp ay effet de concurrence la rek concurrence la aar bi moo demee noonu waaye lii daal man damaa gënal te dafa neex. alors lan ngay dénk soxna si ci kàddu yu mujj rek ñu tëj parce que xam nañu ni que li nga xamante ni moom moo di sëy ak célébrité yombul comme tout à l'heure ni nga ko waxee mais boo doon jàkkaarloo moom ci caméra bi di ko wax lan nga koy dénk. umpaañ góorgóorlu rek ki ngay seel xol bi daa rafet bëggul kenn mer boo xuloo moom 2 jours moo lay woo téléphone mbalak la ngeen nekkaat ci jàmm le soir du peuple borom xolu jamaa bi barki Serigne Saliou Mbacke kooku nit mun na nekk ak moom 100 ans te doo leen laale ndax xol bi daa rafet bëggul kenn mer barki Serigne Saliou Mbacke Sidi Diop ni ma nga xamee man bëggul kenn mer bëggul def kenn lu ko met ci àdduna kon umpaañ góorgóorlul nga jàpp ci côté bi moom mu jàpp ci côté bi ndax sëy ñaara koy def yàlla def jàmm ngeen jur njaboot gu barkel yàlla mun na ko te na ko def. waaw mais yàgg na leen fréquenté daal lan mooy qualité yi ci yow pour yow. waaw mais ñun code lañ ci defoon rek ndax Sénégal fii nii bis boo bëggee eggale li nga nekk da nga koy nëbbu. ma ne Lama Ndiaye moo leen siiwal de moo tax ngeen gaaw accéléré la cadence. non avant Lama Ndiaye fekk na ñun tracé nañ woon bu yàgg suñu plan waaw tey la ko yàlla sortil rek barki Serigne Saliou Mbacke. yan jikko moo la gën a yàq ci ma yan qualité. ci kan. ci soxna si na. mooy dal soxna si dal na tey na ba pare bëgg na doomu aadama musuma koo dégg ci ay détails boo ko gisee ba ñi ngay njëkk a séen du mer barki Serigne Saliou Mbacke nit ku baax la bëgg ay jëkkëram bëgg famem bëgg yaayam loolu la doy na qualité jigéen bu baax doo ko dégg fenn. barki Serigne Bamba fu mu jaar yoon la ñun ay jëkkëram bëgg nañ ko lu mu def moo tay na gàcce na dóore na defe lépp ñun nopp nañ ko may nañ ko suñu xaalis takk nañ ko sëyal nañu lu mu def moo tay bëgg nañ ko ba pare. merci beaucoup loolu jeex na. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.